مع الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen bi di Daaray Kamil ñu ngi leen di nuyu ci fan yu màgg yu tedd yi ñu nekk muy fani safar waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifatul aam di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di nuyu ak di ziar jëwrini barab bi ñu nekk muy sëñ Moustapha Diatara di ko ziar ak di ko ñaanal di amati mbégte ak kontaante ñëw ci seen jotaay yi nga xam ne dañ koy am ak yéen ci biir safar gi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay bu bees boo xam ne dañu ci jàngat benn tomb boo xam ne bu jëm ci li ñu nekk la tey nag ñu am ci mbégte dalal ci koo xam ne ndaw la bu dëkk fii ci dëkk bi di gëstu ak di xamlu ñu koy tuddee Souhaïbou Fall fas yéene siq ak moom waxtaan xëy na balaa ñuy ñëw ci tomb bi rek dañ koy jox mu nuyoo bu ko defee ñuy ñëw dugg ci waxtaan bi incha allah kon sëñ Souhaïbou bismillah. bismillah asalaamaaleykum sëriñ Adama Sow ñoo lay ziare bu baax a baax di am kontaante ci dalal bi ñu dalal fii pour ñu waxtaane ponk bu am solo di vraiment tàmbali di jiital ci nuyoo bi comme ni nga ko defee Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan saa borom yàggal ko fi ba naal bi mu amal maamam lépp mu àggale ko ak jàmm di ñaanal ñi setaan fii ci réew mi ak ci bitim réew di ñaanal aussi bépp xalifa bu nekk ci biir réew mi di ko ñaanal di leen ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdou Khadir ci liggéey bu am solo bii mu nekk di ko ñaanal gudd fan aussi ak wér di ziare bu baax kilifa barab bi ki jiite barab bi muy Serigne Moustapha Diatara ñi dénk barab bi di nuyu aussi Serigne Ousseynou Diatara di ko nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla waxtaan wi mu nekk waxtaan wu am solo wu jur njariñ waaw ndax ñun nag ay ndaw lañ rek ay tuut tànk di jàng di gëstu di bëgg a xam société bi ni muy doxee tamit aussi yitteel ñu moo tax ñoo ngi ñaan rek ba lépp luñ fi wax rek mu jur njariñ jërëjëf. waa jërëjëf sëriñ Souhaïbou ci nuyoo bu yaatal bu matale boobu xam naa nag li ñu bëgg a waxtaanee tey suñu tomb da koy tër rek ci ñetti tomb incha allah bu njëkk bi dina ñëw ci indil ñëw ci comportement ndaw yi ci jamono ji ñu toll seenu comportement mooy li ñu Souhaïbou di njëkk yaatalal ak ñun ñaareelu tomb bi dina ñëw ñun ci importance bi nga xam ne xam-xam daf koo am importance su xam-xam ñetteelu tomb bi dinañu waxal itam responsabilité yi nga xam ne moom la ndaw war a amee rawatina ndawul murit seeni responsabilité dina ci ñëw kon ñetti tomb yooyu incha allah moom la Souhaïbou fas yéene ànd ak ñun bu ñu ko toppee nag déglu ko day mel ne li muy wax dina nekk lu intéressant trop ndax ndaw la nekk ci biir ndaw yi kon bu ñëwee fas yéene def ak ñun jotaay ci
comportement bi nga xam ne moom la ndaw yi amee actuellement dina am solo kon dañuy jox sooy bu rek mu ñëw ñun suñu premier tome muy comportement jeunes yi actuellement kon sooy bu bismillah. Sëriñ Adama comme ni nga ko waxee rek thème bi moom day thème bu am solo thème boo xamante ni mën nañ ni actualité la ci jamono ji ñu nekk waaw bu ko defee buñ ñëwee dugg ci première poñ bi muy comportement des jeunes am ndawkat bu taxawee fii di wax moom xëy na maa ci gën a yey ndax man ndaw laa aussi kon xam naa ñun yan comportement lañ am ak nan la ñuy doxalee ci biir société bi d'abord dañuy def constat bi ñuy njëkk a def mooy ñun ndaw ñun ban comportement bi ñu amante suñ biir waaw comportement bi ñu am entre nous suñu doxalin ñun ndaw ñu suñ biir ndax gis nañ kat léegi ndaw ñi léegi jaxasoo bi ñu waroon a jaxasoo ni ñu waroon a nekkee ak jàmm xëy na mën naa ne des na mutut à 100% ni ñu waroon a doxalee parce que gis nañ ni léegi maanaam jéggalanteetuñ dóorante bi bari na saagante bi bari na xeex bi bari na coow li mbii coow mbaaloon jàppal fii jàppal fee te loolu buñ digloon njàngalem sëriñ bi rek comportement bii du am suñ biir dinaa la ci jox benn exemple bu ndaw Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Sëriñ Tuuba dafa am lu mu bind ci Minanul Baaxul Xadim mu am lu mu fàttali loo xamante ni nee na Cheikhul Xadim daawut toog mukk ci jotaay yu am solo yooyu mu laan def jotaay yu fàttalante yooyu te daawu ko ci wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko d'abord mu ne kenn ku ne na xool kenn ku ne ci yéen na fexe ba nit ñi mucc ci làmmiñam mucc ci loram ay loxom waaw kon nag ñun nañ xool point bi ñun fan lañ ci toll ba xam sooy bu fàll sëriñ Adama mi ngi mucc ci làmmiñam mi ngi mucc ci ay ak loxom beneen bi aussi mu ko daan fàttali lu baree bari mooy kenn ci yéen ngërëmam du mat fekk li mu yéene bopp moom la yéene moromam loolu nag défi la mën naa ni défi la kenn ku ne ci ñun na xool ba xam moom li mu yéene boppam moom la yéene moromam loolu défi bu mag la waaw mais nag liñ naan ku wéet xam sa bopp ndax sa bopp tamit baaxu ku wéet xam nga ba xam yow li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom waaw wala déet waaw ñaari poñ yi rek xamante ni Cheikh Mouhamad Bachir moo ko fàttali bu ko ndaw ñi jëloon rek dinañ changé waat rapport bi ñu am suñu biir beneen bi ma ciy teg mooy le pardon maanaam jéggale lu am solo la ci nit buñ jëloon exemple rek ci Cheikh Ahmadou Bamba li mu subir li mu daj du ma ni amut mais néew nit ku ko daj nit doomu aadama bu daj li Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daj ñun ñii de àgguguñ foofu te loolu bi mu amee lépp bi mu paree bi ko tegee coono yépp dégg nga li mu wax xafawtu anil ahdaay turon la wax mu ne jéggal naa noonu yoo xamante ni ñoo ma tegoon coono yu metti yi le pardon day tax di accès à l'universalité jéggale lu am solo la waaw bii tamit bu ci ndaw ñu tënkoon muy jéggalante
xëy na bu boobaa lu bari di am ci société bi diw dóor na nit diw jam na nit te yu ci baree bari boo demee ba ci biir ndaw boo demee cool ba ci biir ñu ko seq ay ndaw lañ mais loolu lépp rek xëy na su ko li ñuy wax crise identitaire moom moo am maanaam dañoo réere ki ñu doon dañoo fàtte ki ñu doon ba pare di aspirer koo xamante ni xëy na duñ ko doon ba mukk loolu la ñuy wax crise identitaire moom la Cheikh Hamidou Kane livre bu am solo boobu mu bind ci l'aventure ambiguë muy crise identitaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da jàngale na ni mu ne nit ki bu mënta wax lu baax na noppi nit ki doomu aadama bi bu demee bu mënta wax lu baax noppi kon wax safaan baaxul mais nag lii lépp mooy mën naa ni mooy li ñu sonal mooy li ñu tiital loolu moo tax waxtaan bi am tey parce que àdduna jaxasoo na jamono ji jaxasoo na xamituñ kan mooy kan ndaw ñi léegi réere nañ njàngale yi fa mag ñu baax ñi bàyyi woon mooy xaxarante bi saagante dóorante te loolu lim ñuy jural loolu du jur lu am solo du jur lu am njariñ ay tolof rek mën naa ni moom la ñuy jural aussi beneen constat boo xamante ni defaan nañ ko ba léegi ci ñun ndaw ñi mooy la non respect des kilifa ñàkk worma bi ñu jox kilifa yi léegi loolu xëy na ni musul woon a am wala bu amoon tamit bëriwut mais ni mu tasaaroo ci jamono ji ni mu baree ñun ndaw ñi kilifa day wax ba pare nga ne li mu wax birut demewul noonu kilifa magum jëm wax ba pare yow gone gu ndaw nekk ci internet bi tëju sa néeg commentaire saaga loolu lépp ba tey yooyu yëpp Cheikh Ahmadou Bamba da cee indi ay solution mu ne moom Cheikh Ahmadou Bamba day tere sax ndaw wala yow mi nit sax nga wax nit bu xoo dëgg loolu Serigne Touba sax da koy tere waaw nit wax ba pare doon da nga xam nga ne li wax demeewul noonu mais yow nga ne ko waxoo dëgg sax Serigne Touba day tere loolu mais léegi da ngay gis ñuy saaga te ku koy def sax day woote woo danaan Serigne Touba boo ko laajee mu ne la man murid laa di woote woo Serigne Touba te moom xëy na kooku li ma doon wax ci tàmbali ba tey xëy na crise identitaire moo ko dal maam dafa réere mais bu xamoon Serigne Touba li mu jàngale nit di wax ba pare nit rek doomu aadama waxuma la kilifa koo xamante ni mën na la kilifa ak ci fànn bu mu mën a doon bu la matee kilifa rek warul wax ba pare nga ne ko li nga wax wérul ñu mel ni sëñ bi dañ ne ko kon nit boo xamante ni bu fekkee li mu wax demewul noonu lan loo ko war a wax mu ne kat danga koo war a wax ni man de xëy na nii laa ko yaakaare woon man de nii laa ko jàppe woon loolu boo ko waxee borom xel rek dina comprendre daal di ñëw revenir xam ni am nga raison xam loolu njàngale la moo am solo boo xamante ni tamit ba tey ñun ndaw ñi buñ ko téewoon appliqué ko jëfe ko ñàkk worma gi ñuy ñàkk worma kilifa yi bu boobaa dinañ ko bàyyi. Cheikh Anta Diop daan faral di wax muy daanaka mooy dëgg mooy gën a mooy day firndeel li Cheikhul Khadim wax ci nit bu juumee li nga ko war a wax ni nga ko war a répondre waroo ko wax waxoo li nga wax amul waroo koo wax li nga wax du dëgg Cheikh Anta Diop dalaan faral di wax mu ne dëgg bu àndeek ay saaga day néewal doole ci dëgg bu àndeek ay saaga day néewal doole ci léegi nag parfois sax nga gis kenn muy réseaux sociaux yi muy télé wala lu mu mën a doon xëy na sax li muy wax boo ko toppee ba ci biir lu wér la wala li muy dénoncé bu fekkee day par exemple dénonciateur la day dénoncé
day xam ne kii sax li muy dénoncé wér na mais na muy lay taayee wax ji loolu mooy tax ba dëgg gi sax day nëbb parce que da koy lay taayee ak ay saaga ak yu mel noonu xam naa ne daal loolu lañu indi woon ci constat bi ñu def benn constat général ci comportement bi xamante ni ñun ndaw ñi moom la ñuy am suñ biir ci suñ digganteeg ñu mag ci digganteeg société bi waaw jërëjëf. macha allah Souhaïbou mu mel ne wax nga lu am solo joxe itam comportement yi nga xam ne ndaw yi moom la ñu amee léegi te ku am seetlu di seetlu noonu nga ko gisee ñu nekk ci jamono joo xam ne comportement yi jaxasoo na te li koy tënk mooy li nga wax rek ñàkk kersa bi ñàkk worma bi ñàkk a xam itam ki ñu doon loolu lépp ñu ngi koy seetlu xëy na buñ ko doon tënk rek mën nañu wax ne loolu lépp li ko waral mooy ñàkk am royuwaay xëy na ñàkk am royuwaay bu ñu teg suñu kanam parce que doomu aadama buy dox bu nekk foog mu am royuwaay ñun nag Sénégal loolu luñ xaw a manqué la xamuñ kan la ñuy roy ci misaal mu gàtt rek boo yégee oto wala nga dem ci yenn barab da nga gis ñu taf ay photo yoo xam ne photo yu wuute lay doon photo yu wuute dañuy bañ a joxe ay kii ci biir photo yooyu doo ci xam ki taf photo bi ñi mu taf nii kan moo ci nekk royukaayam doo ko xam kon xamuñ fu ñu jëm réellement waaye ñun ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ jafe-jafe boobu waruñ ko am ndax bu ñu xoolee sëriñ bi fàggul nañu lu mel noonu tënkal nañu ay téere yoo xam ne ay laytaay la yoo xam ne ndaw bu ci jaar jël ci la nga ci war a jël jafe-jafe comportement waroo ko am ndax gis nañ fi tasawudu subaan tasawudu sixaar jawhar nafis ak itam ba ci nax ju qadaa'il xaaj jëm ci wàllu comportement lu ñu soxla ci wàllu comportement buñ ko fa jëlee buñ fa demee dinañ ko fekk kon macha allah Souhaïbou indil nga ñu lu am solo ñaareelu tomb bi rek bi ñu bëgg nga développé ko mooy importance su xam-xam boo ñu doon ñëwal ci importance su xam-xam lan nga ñu ciy jox comme yóbbal. waaw sëriñ Adama ñu ngi lay jaarewaat bu baax a baax waaw njëriñul xam-xam xam-xam moom mën naa ni mooy njëriñ ci maanaam njëriñ te àndut ak lor moom la d'abord maanaam xam-xam maanaam njëriñ la loo xamante ni àndut ak lor bi mais buñ ñëwee ba tey rek ci Serigne Touba d'abord ñu maam fu ma bëgg ñu tàmbalee fa muy Serigne Touba moom d'abord moom lan la woote Serigne Touba maanaam bëgg yàlla la woote ak ngërëmal yàlla loolu la Serigne Touba woote bëgg yàlla ak ngërëmal yàlla maam da nature nit faw mu am lu mu jàng jëm ci faw nit am lu mu jàng jëm ci loolu moo tax mutasawifoona yi muy nitu yàlla yu mag ñi gis nañu ni nit ñi li leen di noppal mooy nañu leen jàngloo jëm ci dara nañu leen jàngloo jëm ci lu koy may ngërëmal loolu la mutasawifoona yi gis mooy nit ñi moom faaw ñu jàngloo leen jëme leen ci ngërëmal yàlla ginnaaw nit moom faaw mu am lu mu jàng jëm ci kon faaw ñu am luñ ko jàngloo muy ngërëmal yàlla ngërëmal yàlla nag li moo tax li mooy li tax yàlla wàcc ñu fi ngërëmal yàlla d'abord buñ ñëw comme buñ jëlee exemple ci alxuraan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun moo tax faw ñu jox nit ki benn passion nit ki faw mu am benn passion muy bëgg ngërëmal yàlla wa ridwaan min allahi akbar mais bu ma duggee ci biir poñ bi muy importance du savoir Sëriñ Tuubaa day wax ni mu ne ndaxam xam-xam ak jëf ñaari wurus lañ yoo xam ni
dañuy xëcc lu baax ci àddina ak àllaaxira xam-xam ak jëf ñaari wurus lañ yoo xam ni dañuy xëcc lu baax ci àddina ak àllaaxira fal ilmu wal amalu jawharaani li gayri daarini yajlubaani loolu lu am solo loo xamante ni da lay xëcc ci lu baax ci àddina ak àllaaxira muy njariñul àdduna ak njariñu àllaaxira loolu mooy taxe comme ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa doon waxee bu ñëwee ba tey ci njàngaleem sëñ bi ci importance bi xamante ni moom la xam-xam am buñ demee par exemple ci tasawudu sixaar Sëriñ Tuubaa mi ngi dénk ndaw ñi ni bu leen soxla woo lu dul ak jub soxla leen xam-xam yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an huda wa bil ulumi istaxilu yéen ndaw ñi kat bu leen soxla woo lu dul ak jub soxla leen xam-xam maanaam jub ak xam-xam droiture ak savoir ñaar yooyu amul dichotomie c'est-à-dire amul du opposition dañuy ànd dañ leen di boole téye mooy jub ak xam-xam nit mënul ni damaa jub ba pare ni awma xam-xam wala nga ne awma xam-xam am naa xam-xam mais jubuma loolu mooy waral ci première thème bi rek comportement bi xëy na ndaw li jàng na am na xam-xam xëy na ni li na xam-xam tamit xam-xam buy jur njariñ ndax xam-xam tamit dafa yaatu dafa large mais ñu wax xam-xam bi ñuy wax mooy xam-xam boo xamante ni dafay jur njariñ boo demee ci ba tey tasawudu sixaar sëñ bi mi naan na ngeen soxla woo mokkal ak jàng te ngeen moytu jotaayu way taxit yi fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa soqaawa na ngeen di soxla woo mokkal ak jàng kon nit ki fu mu toll daa war di mokkal ak di jàng kon on doit mam duñ cessé di jàng ak mokkal doomu aadama bi wurut dafa war takkoo fu mu toll rek di jàng ak di mokkal mu ne te ngeen moytu jotaayu way taxee di nag mooy xëy na jotaay yi xamante ni du jur njariñ mooy jamono ji ñu toll ba tey rek ndaw ñi foo dem gis nga leen fa ñu def grand place di waxtaan dañ mën nañ faa toog lu tolloog ñetti waxtu wala ñeenti waxtu te duñ fa waxtaane lenn loo xamante ni lu leen di jural njariñ lay doon boo demee ci garage yi nga dem ci palaasu fowukaay yi ay pari foot nga gis ni ndaw ñi am na ci ñoo xamante ni ñi ngi nekk ci loo xamante di dox ci yenn jotaay yoo xam nekk foo xamante ni du leen jural benn njëriñ loolu Seexul Xaddim wax na ci moo tax mu ne na ngeen soxla woo mokkal ak jàng te ngeen moytu jotaay way taxee di parce que jotaay way taxee di tamit du jur njariñ ak loo fa mën a jële ba tey dafay wax ni na ngeen di taqoo koo xam ni du dañ di jaamu boroomam ku aju wommate la jëmee ci ak jub mooy walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ilal huda xaida na ngeen di taqoo koo xam ni du dañ di jaamu boroomam kon foofu ñun tamit war nañoo xool suñuy relation ba tey ndax tamit bi dafa liggéey comme ni nga ko doon waxee nañ xool ñun kan la ñuy taqool nit ki doomu aadama bi dafa war a xool kan lay nekkal na ngeen di taqoo koo xam ni du leen di jaamu borom mooy li ñu doon wax ci passion ginnaaw nit ki moom faaw mu amul lu mu jéng jëm ci bu jéngut ci lu baax rek day jéng ci safaan ba moo tax Seexul Xaadim ba tey mu ne na ngeen di taqoo koo xam ni du dañ di jaamu borom ku aji wommate la jëm ci ak jub mooy li ma doon wax sànq droiture lu am solo mënut a ñàkk ci ndaw luy sàkku xam-xam wala ku mu mën a doon jub mënu cee ñàkk ba tey mu ne képp ku gaaw ci jëm ci ak jub ci waxtu ndawam dana noppalu ca waxtu magam dina noppal ci waxtu képp koo xam ne képp ku gaaw jëm ci ak jub
ci waxtu ndawam dina noppalu ci waxtu magam fa kullu man baadara waxta sixari ilal hudas tera waxtal kibari kon li ñuy wax jamono ji dangay wax ak benn ndaw mu ne la man damay sama ndaw laay dox parce que Sëñ Tuubaa jàngal nañu déedéet demeewul noonu maam ndaw moom mooy base bi maam ndaw bi muy nit ki bi muy nekk ndaw ca la war a defaroo bu defaroo bu nekkee mag day defare ba pare dootut sonn moo tax mu ne képp ku gaaw ci ñëm ci ak njub ci waxtu ndaw dina noppalu ca waxtu magam kon ku bëgg noppalu ëllëg rek faw nga jub ci ca waxtu ndaw bu ñëwee ba tey Sëñ Tuubaa nee na yàlla araamal na ci bépp mukallaf muy jëf loo xam ni xamul lan moo ciy atteeb sharia qultu wa qad arama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmin hukmi shara ni Sëriñ Tuubaa nee na yàlla araamal na ci bépp mukallaf muy jëf loo xam ne xamul lu ciy atteeb sharia mukallaf ak ku mën a doon rek kon mooy xam-xam maam bala ngay jëf dara rek danga war a xam lan mooy atte bi comme mooy li ñu leen wax xam-xam moom mënul ñàkk kon ci doomu aadama bi ci dundam xam-xam mënu cee ñàkk la savoir parce que boo li ngay def boo ko xamul rek xëy na moom moo lay dugal nga jëf-jëf joo xamante ni nit ñi dañ la ciy xeebe wala nga def loo xamante ni xamoo ko bam jural la ay tolof-tolof muy wax ma tey ci yéen ndaw ñi boo leen ragalee gàcce àdduna ak ilaaxira wuti leen xam-xam bala ngeen a jëf gis nga nim lii fi ñu dugg sànq xultu wa qad arama mooy bépp mu kallaf rek xaraamal na ngay jëf loo xamante ni amoo ci xam-xam mu ñëw fi mu ne yéen ndaw ñi bu leen ragalee gàcc àdduna ak àllaaxira wuti leen xam-xam bala ngeen a jëf yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal kon nit ki ak lu mu mën a def bala moo def dara dafa war dem wuti xam-xam ba pare bala moo jëf parce que boo amee xam-xam bu wóor am discernement settantal boobaa boo jëfee ba pare nit ñi wala ñi lay gis wala ñi lay setaan duñ la jéppi ba tey boo ñëwee ci xam-xam maam ndaw li comme ni ko sëñ Sambay di waxee c'est du berceau à la tombe xam-xam maam wuti xam-xam maam ba nga juddoo ba na ngay faatoo da ngaa war di wut xam-xam mooy li Cheikh Anta Diop naan la savoir anobli mu ne xam-xam daf lay goreel xam-xam day goreel nit ki colon yi sax biñ ñëwee lii war na njariñul xam-xam nit muy société wala lu mu mën a doon sax buñ la bëggee attaqué sa système éducatif la ñuy attaqué par exemple damay joxe exemple l'école de Pire de Xaali Omar Fall loolu tubaab bu ñuy wax Pinette Labrale moo ko taal en 1926 li tax mu taal ko parce que nee na fii day génne les hommes les plus subversifs maanaam kenn mënu leen wax luñ dégg kon noonu bi sax bu ñëwee bu la bëggee attaque sa système éducatif lay jaar kon xam na njariñoo xam-xam njariñ bi mu am moo tax ku mel ni am na benn bindkat Nelson Mandela da doon wax ni l'éducation est l'arme la plus redoutable pour transformer le monde l'éducation mu ne arme la boo xamante ni arme bu redoutable pour transformer le monde kon adduna bi jamono ji ñu toll xam kenn ku ne dafa dox ci développement changement kon changement mënul am te éducation bu baax amu ci kon éducation
moom mooy indi changement éducation moom mooy indi changement moom mooy li tax ñu mën a transformer suñuy doxalin ak suñuy dëkkin kon daal xam naa ni sëñ Adama liñ mën a wax mooy jàng moom xam-xam moom lu am solo mënut a ñàkk ci doomu aadama yi xëy na nag mën nañoo dem jàll ci li Sëriñ Tuubaa wax ci ndaw luy sàkku xam-xam nan la war a doxee ndaw luy wut xam-xam wax tamit bi bindee ay téere wax ni ndaw xam-xam njariñul xam-xam ndaw luy sàkku xam-xam nii nga war a def indi na ci def na ci am na lum ci bind boo demee ci kunkaati man Seexul Xaddim day wax ni yow mi sàkku xam-xam lu la yàlla man di teg ci xeeti lor ak xeeti ñàkk ak tiis dee ko muñ di ko nëbbu ba mel ni tegu la dara ci lor ak tiis soo ko defee yàlla jubal la yëkkati la ba nga sut sa maas kun kaati man li durri wal buusaatanal fastan wa taxul jili yaa mutaallim yow mi sàkku xam-xam kat loo mënti daj coono yoo mënti daj ci jamono ju bi ngay sàkkoo xam-xam ci xeeti lor ak ñàkk ak tiis Seexul Xadim nee na muñ ko di ko nëbb boo ko muñee ba pare nëbb ko ba mel ni tegu la dara ci lor ci tiis mu ne loolu boo ko defee yàlla jubal la yëkkati la ba nga sut sa maas kon coono yoo mën a daj rek ci jamono ji bi ngay sàkkoo xam-xam maanaam muñ ko boo ko defee rek incha allah yàlla suñu borom dina la yëkkati ba nga sut sa maas mu ne na nga maytu di jàmbat sa lor del sant rek foo man di toll rek laa tuksir shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna annaasu annaka mu'am kon ndaw li sàkku xam-xam na moytu di jàmbat rek fu mu toll dama sonn jàng bi daa metti loolu Sëñ Tuubaa yow mi ndaw li sàkku xam-xam dala koo tere nee na bul di jàmbat muy wax ba tey mu ne xam-xam kat yàlla moo koy joxe te du ko jox ku ragal xiif jaamub yàlla boo xam ni ku nangoo muñ la ñeme xiif ñeme tiis ak lor lu ko ci yàlla teg rek mu nëbb ko boo ko xamul dëgg-dëgg yàlla teg na ko loola ku mel noonu yàlla di solal xam-xam bu am njariñ al ilmu laa yuxta li man yaxsha tawan ba rabbuna abdan saburan yulaamu mu ne xam-xam kat yàlla moo koy joxe te du ko jox ku ragal xiif kon jamono ji ndaw li di sàkku xam-xam bum di ragal xiif lu ko ci yàlla teg rek lu ko nëbbu muñ ko ba nit ñi buñ xam kat ni kii sonn na maam loolu ci jafe-jafe yoo ci mën a jàkkonteel loo mën a dund ci naqar ak ci tolof-tolof nëbbu ko ba nit ñi buñ xam ni kii kat sonn na muy wax ba tey ni booy sàkku xam-xam bu la wërsëgu àdduna gàllankoor yàlla suñu borom moo lay warlul sa wërsëg laa tastaxilu bi risqi wa is rabbul wara mutakaffilun risqa lazi yata'allam mu ne booy sàkku xam-xam bu la wërsëgu àdduna kon ndaw li sàkku xam-xam sax Sëriñ Tuubaa dalay tere nga wut sax alal waaw ndaw li sàkku xam-xam Sëriñ Tuubaa dalay tere sax alal nee na loolu yàlla moo warlul sa wërsëg dëppoog loolu comme ni ko yàlla waxee wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizqa nit ku ne sax yàlla moo ko warlul wërsëgam
mais nag kiy jàng te yàlla rek tax da caa rawati. Sëñ Tuubaa aussi day wax nee na jamono ji ngay wut xam-xam danga war a ragal yàlla te respecté diine ji te bañ a moy, parce que moykat kat du am xam-xam. donc ndaw lay jàng kon wurut di moy, dafa war a taqoo di jaamu yàlla. waxsal ila ali diinihi mutaawidan is la yanaalul ilma azir mujrim. jamono bi ngay wut xam-xam nanga taqoo ak jaamu yàlla te sell say jëf te bañ a moy. suñu aadama naa xam naa ni lii lañ indi woon ci kàddu yu gàtt ci njariñ li xam-xam am ak li ci njàngal mi ci Sëriñ Tuubaa def, xamante ni ñun ndaw ñi buñ ko jàngoon te jëfe ko dinañ gën a fëgg wuti xam-xam. waa jërëjëf Soybu, mu mel ne leeral gi am na solo trop. développé nga point bi ci anam gu am solo lool, indi ci itam ay yoon yu leer nañ jële ko ci mbindum sëriñ beek buñ ko tënk rek di wax ne xam-xam moom kon mooy yoon wi nga xam ne moom mooy leeral nit ki fi muy jaar. ko doomu aadama nag suñ boroom daf ko wàcc ci kaw suuf mu nekk fi xalifatullahi fil ard, kon mënul ñàkk mu làmboo ak xam ci li nga xam ne moom lay def. waaye doomu aadamaat cër yi nekk ci moom mën nañ caa tudd am xel, te day mel ne xel moomu li koy suuxan mooy xam-xam. waaye itam buñ delluwaatee xool askan wu dem ci kanam wu nekk yëkkati ko, la leen yëkkati ba ñu egg fa ñu egg xam-xam lay doon, kon xam-xam du am solo. waaye ñun ñi nga xam ne itam ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa topp ko, xam-xam war naa nekk suñu yitte, ndax yitteem la woon. gis ne li mu ci bind, li mu ci wax, te nga indi ci ay dalil jële ko ci téere sëriñ bi mu yaatu lool. mu mel ne nag suñu waxtu wi xam naa dem na, te ñu ngi war a dugg ci suñu 3e point bi. xam naa ne dañuy may rek 5 minutes bu ko defee nga mën ñoo développer nag responsabilité yi nga xam ne nag ndawul murid yi dañ ko war a am. lan moo war a nekk seeni responsabilité, wala lan moo nekk responsabilité ndaw ñi d'une manière générale, mais particulièrement nag seeni murid yi moom ñun ñi nga xam ne ay murid lañ nekk ay ndaw, lan moo war a nekk suñu responsabilité. waaw sëñ Adama maa ngi lay jaare waat bu baax. maanaam importance, maanaam responsabilité des jeunes dans la société. maanaam ban responsabilité la ndaw ñi am ci société bi. ginnaaw bi nga amee xam-xam bu wóor, naan le jeune doit impérativement chercher du savoir. xale bu dul bokk ak mag ñi jotaay rek pour nga nekk mag dafay jafe. li ma ci indi daal ci responsabilité des jeunes dans la société mooy le sens des responsabilités. maam nañ gën a dëgëral taxawaay bi, parce que réew kat ndaw moo koy defar ak expérience mag ak xam-xam. en plus nañu gën a dëgëral taxawaay bi ci xam li xew. xam li xew lu am solo la. bi koy Cheikh Ahmadou Bamba di jàngale bi muy définir xam-xam rek, mu ne xam-xam rek du rek nga emmagasiner le maximum de connaissance, mais nee na xam-xam dafa war a ànd ak discernement. ala xilmullah bi kasrati riwaaya bal innahu nuru ma diraaya. donc baax na jamono june ñu ràññee, mais jamono jii la rawati.
parce que jamonoy manipulation dañ nekk ak désinformation, la manipulation et la désinformation. ñun ndaw ñi war nañoo gën a am engagement, am détermination ci liy doxal réew mi, parce que réew mi kat ndaw la soxla, te réew mi pour mu mën a dem faaw ndaw ñu dugal ci seen loxo, ndax ñi ëpp ci réew mi ay ndaw lañ. bu ma ne ay ndaw 75% de la population ay ndaw lañ. moo tax faaw ñu dugal ci suñ loxo ci réew mi ni muy développé, réew mi ni muy doxee, ñun ndaw ñu faaw ñu dugal ci suñ loxo te xam li xew. waruñoo toog rek daan ni non ñun ay ndaw lañ nañ bàyyi ñuy doxal déedéet, ñun dañ cee war a suñ gët yi dañ ko cee war a teg ci réew mi ni muy doxee, parce que réew mi bu doxee ñun la doxal, bu réew mi doxut ñun ñoo ciy perte. le sens des responsabilités, faw ñu jël responsabilité. loolu moom dama koy wax ndaw ñëpp, ñun ndaw ñi faw ñu am responsabilité. bi ngay nekk ndaw faw nga téele engagé wu, bu banque say loxo rek réew mi ni muy doxee ñuruma, wala société bi ni muy doxee ñuruma, damay toog. damay jox njàngalam gàtt ci maam Cerno Ibra Faati bi ko sëñ bi di yónnee Ndar, boobu mën naa ni ci Zaïre ndaw bi koy sëñ bi di yónnee Ndar, mën naa ni ci Zaïre boobu ndaw la woon, mu war a dem jàkkaarloog ak ki ñu doon wax borom Ndar, gouverneur, mais il l'a géré en toute responsabilité. foofu ba tey sëñ Tuubaa dañuy jàngalaat responsabilité, maam ndaw ñi nañ engagé wu, ginnaaw bi ñu amee xam-xam bu wóor nañ engagé wu dox ci liy jëmale réew mi kanam. ndax boo engagé wul rek wala réew mi ni muy doxee yitteelu la rek, bu boobaa da ngay nekk ab simple consommateur, te dans la vie il ne faut pas être chaque jour des consommateurs, da nga war a bokk, mais waroo di consommer rek toog luñ la indil nga jël, amoo discernement, maanaam di settantal mbiri. da ngay toog rek daal ni man réew mi ni muy doxee, réew mi fu mu jëm baax na, man daal ginnaaw maa ngi añ ba suur, maa ngi añ ba suur dereer rek, réew mi fu mu jëm baax na, dañuy bàyyi ba nekk mag. déedéet, fii réew mi muy adduna bi ak fu mu mën a doon, ñu fi taxawal lu baax lépp bu ñu koy taxawal ay ndaw lañ. kon ndaw moom mooy defar réew. kon ñun ndaw ñi nañ gën a am sens de responsabilité, gën a engagé wu, réew mi li muy doxee nañu yitteel. buñ ko defee rek réew mi dina soppeeku, dina développé incha allah. macha allah Souhaïbou, mu mel ne leeral nga li nga xam ne moo war a nekk responsabilité ndaw ñi, waaye particulièrement ndaw ñi nga xam ne ay murid lañu, te bi si njëkk nga wax ko mooy engagement. war nañ jël engagement, jël ay responsabilité. loolu liñ ci wax rek xëy na lu thème bu yaatu la boo xam ne bu mat a tasaare la lool, waaye xam naa ñun liñ ciy jiital rek moom mooy li nga commencé, muy sàkku xam-xam ba pare itam nag ànd ak jëfe, waaye itam ak am royukaay, ndax doomu aadama mënoo egg fenn te amoo royukaay bu nekk sa kanam. nag am nañ ci ba mu doy sëkk. buñ demee ci yeneen réew yi, réew moo jël mu nekk rek seeni ndaw am nañ ab royukaay. kon ñu nit am nañ royukaay bu nekk suñu kanam, nañu ko jël. waaye itam sàkku xam-xam bu wóor, sàkku xam-xam jamono bu nekk lay am solo, waaye rawatina jamono biñ toll nii, ndax ni nga ko waxee manipulation yi bari na, lii nuru dara te du dara bari na. li la mën a dimbale ba nga mën a distinguer loolu nag mooy am xam-xam, ba pare itam nag am royukaay bu wóor. macha allah Souhaïbou,
ñu lay remercier bu baax di la jox kàddu gi nga nuyoo tàggatoo ngir ne egg nañ fi ñuy yëkkatee émission bi kon bismillah. waaw sëriñ Adama maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci opportunité bi ñu may dalal ñu bañ mën a waxtaan suñ biir ñun ndaw ñi ba responsabilité lañu war a am lañu war a def war a dem sàkku ji xam-xam comportement bi ñu war a amee loolu am solo la. xam naa fi may terminer rek nga baal ma ndax day lu ma yitteel lool mooy njariñu kilifa lu am solo la. Sëriñ Mbay Jaxate dafay wax ni am kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul day yomba ba max te jamono ji lii ba ma xeb bari na manipulation beeg désinformation bi kon nañ gën a am yar am ay teggin surtout ñun ndaw ñi nekk Touba lay gën a yónnee bataaxal bi mooy nañu gën a respecté kilifa yi ñu fi am te xam ni kat ñun ki ñu am kenn amu ko muy Serigne Touba nañ xam ne dëkk bii ñu nekk dëkkub Serigne Touba la boo nekkee ci dëkkub Serigne Touba nag danga war a xam ni ngay doxalee ak li ngay wax ak li ngay jëf ndax Serigne Touba tam mi yaakaar yar ak teggin da ko ñoroon lool. wax nañ sax ni bi bataaxal boobu mu yónnee woon maam Cerno ci njabootam gi mooy nag ma leen yaral nañ am ay teggin te nga yaral ma leen nag ma leen yaral jàngal ma leen mu ne ñaar yooyu sax bu ci benn naree manqué ba mu nekk yar bi kon yar lu am solo la kon nit ki mënta wut sax xam-xam te amut yar kon nañ gën a am yar gën a xam ni ci réew dëkk bi ñu nekk dëkk bu sell muy Touba xam lu ñu war a teg ak sëriñ bi loolu am solo la. maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm te jéggalu aussi xam naa ni kàddu gi tax ko demee noonu li ci dëng rek ñu xam ni doomu aadama moom moo matut li ci jub rek ñu xam ni ndimbalug suñ borom la. jërëjëf sooy bu ñuy fàttali sooy bu Fall dañu dalaloon ci suñu plateau bi nga xam ne plateau xamle la lépp di dugg ci biir fan yi ñu nekk rek muy fani safar gi ñi ngi koy sant bu baax di la gërëm ñuy fàttali ne moom it sàkku xat ko xam-xam la gëstukat la nekk fii buñ xoolee itam ni mu traité thème bi muy lu am solo loo xam ne day war ne am na ci benn ndëgërluwaay bu mu taxaw kon sooy bu macha allah kontaan nañ bu baax yow it di la sant ndax teel nga fi ñëw mais fekk ñu nekk ci beneen activité ñuy jéggalu heure bi ñu joxoon ne ci la émission bi war a commencé ñuy fàttali ne nag ñu ngi ci suñu chaîne bii di Daaray Kamil nekk ci seen jotaay yi nga xam ne dañu koy faral di def ci chaîne bi ci jamonoy safar gi di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu beneen yoon incha allah. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقدتكم
لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنوم أبدا لبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر فتوهات ربي